أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه لموي تورك سرين توبا جتب جذب القلوب لعلام القلوب يبدي خلي جلسي يعلمي خمقتك كنتي maanaam yàlla mi nga xam ne la làqu ak la sës lépp yam ci moom lépp la xam lu ne mu xamee ko na mu doone muy àllaamul xuyuub téere bi day ñoddi xol yi di jële ci yàlla moomu fekk yàlla it dogal saa yu xol bi xësee set ba dëggut lu ne yàlla rek yàlla dal cay dal xamal ko kumpa yi xamal ko mbóot yi làqu ya feesal ko njariñ ak ngëneel bismillahi rahmaani rahim la sëriñ bi njëkk a bind door jàll ci way yi sëriñ Alaaji Mbàkke nag wax na ci gëstu yi muy gëstu di dajale waxi sëriñ bi di ko segg ka leeral am na fu ñu waxi ne Jazbul Quluub amoon na tarjumaan maam Cerno moo far tarjumaan ja sëriñ bi laaj ko lu tax mu far ko mu ne ko day bañ taalibe yi gis ko daal di sàggane jaamu yàlla bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki aji xéewle xéewal yi dijj yi arrahimi yàlla ki aji xéewle xéewal yi sew yi tàmbalee turu yàlla addis ba da koo digle wax ne dinañ ko tàmbalee ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué arrahman arrahim bokk ci turu yàlla yu màgg yi sëriñ bi ci boppam di ko ëpp firee arrahman yàlla mi xéewal ñëpp ci àdduna nga xam ne ñooy weddee kay mooy sax da leen di xéewal arrahim nag mu koy firee yàlla mi xéewal ci àllaaxira ñu gënul rekk ca àdduna loolu tax sax bu dee ñaan yërmande yi àdduna ji mu ñaanal ko ñëpp ñëpp rahmaanu hëj li jamiihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'aanahu qara'a yaa maalikal mulki yaa man jàll han qawadin irham jamiihal wara yaa haadiyan radaa bu ne sunu boroom yow mi moom nguur gi te jombante ngaat di tayuxanteeg say jaam maa ngi lay ñaan mbéeram mboolem mbindéef yi da koy ñaan yërmande yi àdduna ji moom mu yaatal ko ci ñëpp ba ñëpp am jàmm am xéewal ko defee nag ñi gëm yàlla ñoom gën a mën a jëm ci seen boroom alhamdu xeeti cant yëpp lil xaqi ñeel na yàlla muy dëgg almubiini yàlla ki aji bir ba noppi almubiini yàlla ki aji biral maanaam ki aji leeral yàlla rekk ay dëgg ndax moom rekk moo am dëgg-dëgg am gu mënta ñàkk lu jokk teg moom moo ko amal te ak amam mënoon naa ñàkk almubiin nag dana firi yàlla mi aji bir maanaam yàlla mi fës leer ci wet ndax leen lu ne day tegtale yàlla mi ko sàkk wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waaxidu ba tey nag almubiin day firi yàlla mi aji leeral maanaam mel ne ni mu leerale jaam ñi lépp yi aajoye ku leen ko leeralal muy ci mbiri àdduna muy ci mbiri diineeg alaxira man buur bi nga xamee ne koy nuwoo nekkam nga li ñeel ma yeddiinu dana bir mooy dana leer
alal kitaabi ci xéewalu alquran al mustabiini bi di aji bir ma jamii niami ànd ak mboolem xéewal yi nee mi ngi tàmbalee ci sant yàlla mi nga xamee ne wóor na nim ma nekkale ak nim ma taxawoo ak nim ma berale loxo ku xam dara ku ne xam nga ko daa ngi koy sant ci mboolem xéewal yi nga xam ne moom la xéewale jaam ñi te ma ëppale ca te xam naa ne alquran moo ca jiitu maa ngi ko ciy sant ca lam ma ca defal defal ko keneen di ko sant itam ci mboolem xéewal yi nga xam ne lam ma ca defal defalu ko keneen ahmadu danaa sant rabbi sama boroom al azima di aji màgg xamdan cant kasiiran gu di aji bari laa yëriinu kon du day musalliyan mbir mu may aji julli xalaa karimin ci aji tedd qaada jóg womat na alwara mbindeef yi lil munayimi jëme leen ci yàlla mi aji xéewle ñene maa ngi doole di sant yàlla saa borom bu màgg bi cant koo xam ne amut fu muy yem cant gu bare bare gu amut fu muy yem tey di julli ci ku tedd ki nga xam ne yàllaa ko yónni mu womat mbindeef yi jëme leen ci seen boroom mi ngi sant yàlla mu màgg mi cant gu amul ab di julli ci yonente bi nga xam ne ci ndigalul yàlla moo womat jaam ñi jëme leen ci seen boroom woote na ku ko wuy si texe faw ku ko wan gannaaw alku faw ashkuru danaa sant dal xarsi borom aras al majida borom aras may aji tedd shukran cant yu laaqihi kooku dana taseeg moom mazidan ndolleen musalliman mbir mi may aji ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu dolli jàmm xalaa waxiidin ci aji yéet ci aji ñàkk moroom bi kalkali yi ci sama xol wa kalimi ak samay baat ne maa ngi dellu di sant yàlla te dellu di ko gërëm ngërëm loo xam ne wóor na ma ne moom ndolleen laa cay jëlee sant ma sax gërëmu ma itam ngir ndolleen waaye yàlla moom moo ne la in shakartum la azidannakum te xam naa ne man suma santee gërëm la mu may dolli moom rekk mooy xam na muy toll kon maa ngi dellu di yeesal sama cant ak sama ngërëm jëm ci moom te cant geeg ngërëm li day doon lu ma tibbe ci xol bi di ko leeral ci làmmiñ yi di ko bind itam ci xalima yi nga seetlu nag bu ñu nee rabbiya al-azima ak hamdan kasiran laa yarimu ak musalliyan ala karimin ak shukran yulaaqihi masidun ak musalliman ala wahidin mbaa dal harshil majida loolu benn benn baadi la dañ ko dee firi maas ko la nga xam ne moom la war a maas dëgg dëgg bu fekkoon ne du woy wa bu dee woy wi nag ñu bàyyi ko ci nii ñu ko maasee kon kiy jàng du ko loolu tax a soppi ab téeréem shakartuhu sant naa ko moom yàlla iz qassani ba mu ma jagleelee bi xidmatil maaxi ci liggéeyal yonente bi aji far kéefër assani kay aji yëkkati ko daraja daa xidmatin mbir mi may boroom ak liggéeyal laxoñal ko fil alani ci lu feeñ wa fakka te dindi na mbaa xobbi na mbaa dajj na wala nii sama jéng al walam day firi ab jéng mu ne yàlla li ma ko sant day mel ne sant ma ndax li mu ma jagleel mooy doon liggéeykat yonante bi doon jëwriñam ci lu leer nañ te mu tàggale maag lépp lu ma nar a jëng ci liggéey bi
luma sant sama sasu cant xam naa ne faw day booy nee na woon yonante bi bu amee ñeneen ñi koy liggéeyal it yàllaa ko jagleel mu féete ci kaw ñoom ñëpp mooy kul alil baqil qadim ja'alani asna xadim ak man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana عن مثله كل خديم أكو عند خير الخلق جاوزت أنس kon daal nee na yàlla féetale gi mu féetale doon jëriñi yonante bi féete kaw ci mboolem ñi koy liggéeyal mën na ko caa sant mukk cant ga nga xam ne moo ca yàlla ndax yooyu ñeel na ko xitaa bii sama waxante daa yéen mbir mi may aji ñaan maa bu yante aji yëy bi ma ànd ak la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa qaada te womat na lii ñeel ma ahraadiya samay xemeen téef zaadan mbir mi muy yóbbal li daaril karami jëm ci kërug tedd nga ga mais maa ngi waxanteeg moom nag gannaaw bi nga xamee ne lépp lu ma doon xemeen jox na ma ko defal ma yóbbal bi gën ci lu ab jaam di yóbbalee jëm àjjana gannaaw bi ma yàlla defalee lii maa ngi waxanteeg moom jëm ci moom faaw ànd ak la mu taamu ci man la mu sopp rek fu ma toll maa nga ca moom lay wéyee maa ngi waxanteeg moom di ko dollee ñaan nag naa ko yaa rabbana yow suñu boroom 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 ushkur yàlla na nga dollee sant sa'yanaa suñu jëf bil mun taqaa ci daraje ka ñu tànn al muhtarami ka di ko ormaal waaye nag booy doole baati moom bil mun taqal muhtarami rek ngay wax dana maa ngi waxanteeg moom naa ko suñu boroom suñu boroom yow suñu boroom yow suñu boroom yow suñu boroom yàlla na nga dollee sant sama jëf ci darajey yonente bu tedd bii suñ bi nag waxanteeg boroomam yaa rabbana ba ñu juróom yoon yu tegaloo dana koy def lu baree bari taxul nag ñu dégg ci ñu nettali lu tax mu daan ko defe noonu am na nag ci suurat Ali Imran foo xam ne rabbana ñëw na fa di ak woote tegaloo ba muy juróomi yoon rabbana innaka man tudxilin naara faqad axzayta wa ma lizzalimina min ansaar yeneen rabbana sus na ci bu muy juróom xamuñu ba xam loolu lay roy fii am déet rumtu sàkku naa minal mukarrimi ci aji terale ja lil Mustafa ñeel ka ñu tànn allëfi ka nga xamee ne turaamu def na sàkku loxoo ñeel ko salaatun dolli teral wa salaamun ak dolli wóolu ma xam ci daa fii ànd ak sama tagg ku la amin ci métaat nee na yàlla mi nga xam ne moo ne man yàlla ak saay malaaka dañuy julli ci yonante bi kon digal naa leen yéen ñi gëm yàlla ngeen di julli ci moom di ko ñaanal salaatu ak salaamu nee na maa ngi yeesal jëfe ndigal loolee di ñaan yàlla mu dal yonante bi salaatu ak salaamu te maa ngi ci sama fas mooy sax ci di ko tagg ci at mu ne mbaa fas ci gàttal ci waxtu wu ne salli yàlla na nga doy tedd nga xalaaman ci ki nga xam ne in jaxala defu na mbaa nekk na kutt dal wujjoodi
kilifa mbindeef yi xiina xàlla ci waxtu mu wàccee wa alihi ak ñoñam day nixali ña di waroomi may wa sahbihi ak ay sahabaam wa karrim te nga keral ko moom ñoom day yeesal nag julli ci yonante bi di ko ñaanal salaatu salaamu muy tegalee di rek nag mu ne suñu boroom yow mi def yonante bi mu gënal la mboolem mbindeef yépp di kilifa ñépp yal na nga ko dooli teraanga mook ay mbokkam ak i saxaabaam salli yal na nga dool tedd nga xalaaman ci ka nga xam ne joxañ la defeef na ko xayra nabiyin muy ngën ci ab yonante fuddi la bépp gën a leef na ko xiina ak yi naa ci waxtu wa nga xamee ne suñu baay te mooy suñu maam aadama moo ko tax di wax in jadala tëdd na laaj fiye tey ni ca banam ba waxazim te yàlla nañ ko dollee màggal waxazim daa dellu ci salli xalaaman joxi la wa salliman te yàlla na nga dolli wóolu yaa rabbi wa suma boroom yaa rabbi yaa ala xitaamil ambiya ci ki mat li mboolem ñañu soloo wal mursalina ak ñañu yónni al asfiya ña di ay tànneef imaamina kay sunu ilimaan al muhazzami ka di kuñ màggal sunu boroom ki nga xam ne ba nga ko defee mu gën ñëpp booba sunu maam aadama sàkk nga ko tën ko rek waaye sax dafa góor ci ab réew da ngay tànn yonante bi mu gën mboolem yoo sàkk gën mboolem yonante yi booba sunu maam aadama danga koo tënn waaye dafa góor ci sax róoga mu nekk rek banu kese yonante bi nga taamoo noonu baaxe ko noonu maa ngi ñaan nga dolli ko teraanga dolli ko jàmm li mu ne xiina abu nan jadala fietonihi yonante bi da ko yàllay tànn di ko taamu mu gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ booba maamam aadama dañ ko tël rek muy ban waaye ëfeguñ ca réew ba am na ay nettali yu ñu cay nettali mel ne bii nga xam ne al Xirbaad moo ko nettali وعن الحرباء بن سارية رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إني عند الله في أم الكتاب لخاتم النبيين لخاتم النبيين وإن آدم لمنجبل في طينته رواه الإمام أحمد والحاكم وصححه الحباب نونه يرنت كدالي dama yàllay def ma gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ booba sama maam aadama ñu ngi ko tën mu doon rek ban amagul ak róo boobu nag moom al imaam ahmad moo ko nettali te al xaakim da ko jàppe addis bu wér am na beneen fa han may sarata radiallahu taala anhu qaala qultu ya rasulallahi mata kunta nabiyan qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad wa an abi hurayrata radiallahu taala anhu qaala qaalu ya rasulallahi mata wajabat لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد رواه الترمذي وحسنه وصلي يالنا nga dolli tedd nga yaa don ni'mati yow boroom xéewal ga ala rasulir rahmati ci yonante yërmande ba mixlaaqi
baabin niqmati ki xombal buntub mbugal sababi kulli nasamin tey sababu mépp mbindeef wasallimante yàlla na nga dolli wóolu yaa samadi yow ki may jublu ci aajo xala nabi ci yonante bi muhammadin te moo di muhammad wa alihi ak ñoñam wal xummadi ak way sant ña yow konte yàlla na nga dollee nekk li biit tara sunu ñeel boroom xeñtu ga ay jéegoon sunu boroom yow mi bari lay xéewal yàlla nga dolli teraanga ak jàmm yonente bi nga xam ne yaa ko def muy yonente yërmande def ko muy xob li tëj buntu mbugal képp koo xam ne gëm nga li ñu woote rek mucc nga ci mbugal nga def ko it muy koo xam ne nga koo fonk ba lépp loo sàkk jëmm ma tax nga sàkk ko saba bi kulli nasam yonente bi doon sawwas mépp mbindeef nga xam ne daal lu yàlla sàkk jëmm ma tax sa mbir moom dana ko di feddli ci ay barabi barab lool li bam ne yashfi dalil amraadi min ummati man lawlaahu ma xalaqta shay'an fi zaman yàlla na nga faj yàlla na nga saafara mboolem waram jàngoro yi tàggale leen ak jàngoro ci daraje ki nga xam ne bu dul ko nag moom doo amal dara ci jenn jamono te nag am na ñoo xam ne ñu wax naa yàlla day jëf rek coobareem waaye amul jenn jëmm joo xam ne fonk na la ba ñu naa li mu sàkk sa jëmm jee tax waaye sëñ bi moom dana ko di feddali lool ci ay barab yu bare mu ne yàlla yonente bi nga fonke noonu yàlla nga ko dool teraanga dolli ko jàmm te dolli maa nekkal ci taxawuma ak dimbali ma man mi nga xam ne maa ngi sax ci xeyntu ay jéegoom di ca aw di ca awale jaam ñi noonu ko sëriñ bi waxee daañu koy nettalee ci ay nettali yu bari mel ne xan ibni abbasin radiallahu taala anhuma qaala awxa allahu taala ila isa amin bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa'mur ummataka an yu'minu bih falawla muhammadun ma xalaqtu aadam wala aljannata wala annaar walaqad xalaqtu alxarsha ala almaai fadtaraba فكتبت عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله فسكن ابن عباس نتلي بوبو موكو نتلي نه يالا دا wax yonent yàlla Isa ne ko danaa yónni ndaw ñu ñëw tudd Muhammad gëm ko te wax sa mbooloo mi saw xeet ku ko ci fekke na ko gëm Muhammad moomu kat fonk ko moo tax ma sàkk aadama moo tax ma sàkk àjjana ak sawara aras mi sax bi ma ko sàkkee mu tege ci kaw ndox mi da doon daj ñàkk dal ba bindee ci kawam laa ilaha illa allahu muhammad rasulullahi la doora dal def tekk bàyyi baj gam doon baj ba tey warawat day la niyu fi musnadihi an ibni abbasin radiallahu taala anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ataani dikkaloon na ma jibrilu fa qaala يا محمد إن الله يقول لولاك ما خلقت الجنة ولولاك ما خلقت النار نتلي ما بداني دانت بي ني جبريل لا ñew ci man na yàlla sa borom ne yaa ko taxa sàkk àjjana yaa ko taxa
sàkk sawara bu ko ne yow du sàkk àjjana du sàkk sawara wa fi fatawa cheikh islam al bulqini عن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الله عز وجل أنه قال يا محمد وحزتي وجلالي لولاك ما خلقت أرضي ولا سمائي ولا رفعت هذه القبراء ولا بسطت هذه الغبراء يتلي بودني يا لمن يونتي واتنا ci sama tedd nga ak sama màgg ne yaa tax ma bind suuf yaa tax ma bind asamaan yaa tax ma bind asamaan mu nekk ci kaw bind suuf mu nekk ci suufam te nekk ci kaw ki nekk ci ronam bu ko ne duma ko def yaa dal baqaa yow borom des nga wal xidami ak jiitu ga taqabbal yàlla nga doolee nangu nit ñi ci man xidami samay liggéey wal tawba te yàlla nga gërëm loo bat taqabbali borom jiitu ga bi xaa ci liggéey yii mu niiral laq mi kay aji leeral yoon wa yow mi nga xam ne tàmbale woo fenn te doo yem fenn maa ngi lay ñaan liggéey yi may liggéey sa yonante nga dolli koo nangu dolli cee gërëm loo yonante bi xolam gën caa sedd fu mu toll daaka kookee xiyaarul arab yi mooy tànnee fi arab yi daaka kookee munilul arab yi mooy aji joxe aajo daaka kookee sabilu talab yi mooy yoonu càkkutéefoo tabibu ahli saqami mooy doktooru ñeñ jàngoro yonante bi la ne moo gën mboolem arab ya di ca bëgg a boole ak mboolem ñëdul ay arab bokk ci arab yi daa tax arab yi ku ca aw ci yoonam daal di gën kon nag bu gënee ñu baax ñooñee gën ñu melul ne ñoom mu ne kooku mooy ki nga xamee ne ku am aajo boo ñëwee ci moom mu faju kooku mooy ki nga xamee ne lépp loo yut bu agsee ci moom ak nga ca yoon way tax nga am la nga doon yut ba tey kooku mooy docteur ku amee jàngoro boo ñëwee ci moom jàngoro ja wér na salli yàlla na nga del tedd nga xalaa baabil huda ci buntub jubba naa il mada kay aji sori am lëf maanaam ka sori aw xel kenn mënu koo jot moo lin nada kay aji méngale tab ga mooy kay aji joxe may ya rek lay sil hida kay gay ndek noon ya maaxir rada kay aji far alkande baabil hula kay buntub kawe wal karami ak tedd nga yow mi def yonante bi muy buntub njub di koo xam ne kenn mënu koo jot raw na ñëpp ba faw di ku bari ay may weex ci noonu yàlla yi ba mel ne gaynde di buntub lépp lu baax ak lépp luy teraanga ku bëgg mucc itam ci alkande boo làqoo ci moom yàlla musal la yow ni ko def mu mel nii yàlla na nga ko saxoo dolli teraanga wasallimante yàlla na nga dolli wóolu xalal amini ci kañu wóolu zaaka kookee al makiinu moo di aji yëkkati ko ci daraja wal matiinu tey aji dëgër ja zaaka kookee al mujjiru mooy aji làqe ja maanaam aji fate ja kum fat làq la nga mucc wal xamiinu tey aji yeyoo bida sana ci yile tagg dolli ko teraanga dolli ko wóolu nag waxtarim te nga dolli ko ormaal kii nga xam ne yaa ko wóolu def ko muy ku yëkkati ko daraja def ko muy ku dëgër a dëgër def ko muy ku mën a làqe ku mu làq rek raw nga def ko muy koo xam ne moo yeyoo tagg wane rawante na sama tagg kooku yàlla nga ko dolli teraanga ak jàmm ak ormaal
daaka kookee alwaxiidu mooy aji wéet ja mbaa mooy kenn ka ñàkk moroom wal majiidu te aji tedd ja waxwa te moom almabarru moo di ku baax ka wal axiidu tey ka aw ak aw xeetam ci yoonu texe man sang ba nga xamee ne yaquudu dana wommat man ka nga xamee ne xamee gumba na ilal jinaani jëm ci àjjana ya bistiqaamatin ci ak jub al waxiidu ak al axiidu li ci nekk daañu ko tudd ci turi yonante bi al waxiidu moom nee nañu mooy rek ki ñàkk moroom lépp luy melaw mat gu mëddeef amu ca moroom moo ca raw ñëpp ñëpp al axiidu nag moom dañu ne cosaan la dañu bàyyi ko ci xaada jeng na yaxiidu dana jeng cosaan la nekkoon axyadu mu tëggoo afal daa ànd ko xeetam sori yoonu sawara tegu ci yoonu àjjana ne coow rek wuti àjjana روى عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما مرفوعا اسمي في القرآن محمد وفي الإنجيل أحمد وفي التوراة أحيد لأني أحيد أمتي عن النار لا يجانج أحيد تنجانج أحيد سنجلن موم أحيد لأت بند موم غا جيس في موم غا جيس تامي jaalibatul maraahibi mu ne suñ boroom yow mi def yonante bi muy kenn ku amul moroom def ko muy ku tedd def ko muy ku baax def ko muy koo xam ne daa aw xeetam ci yoonu àjjana nga def ko muy koo xam ne ku xamut fooy aw ba dem ci sa boroom maneeg moom moo lay womat ba nga maneeg sa boroom awale la ci njëg kooku yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm salli yàlla na nga dolli teraanga wa sallim te nga dolli yoolu yaa qadiiri yow aji attan ji xalaa siraaji ka ci sa lamp bi al muniri bi aji leeral wax wa te moom al bashiru moo di aji bégle ja wan nadiru te aji xuppe ja bi ñu xamin ci ay mbugal wa ni amin ak i xéewal mais suñu boroom kii nga xam ne yaa ko defoon muy sag làmp di leeral saw yoon ku nangoo gëñ mu dugal la ci mucc ak àjjana ku yobbi mu lay xupp ci nit bu ñaaw muy sawara kooku yal nañ ko dolli teraanga dolli ko jàmm daaka kookee rasulul raaxati moo yonante nooflaay wa daaka kookee raxbu raaxati muy aji yaatu tëng wa daaka kookee bil fasaxati muy boroom rafetuk làmmiñ daaka kookee rasulul malxami moo yonante xare ci yoonu yàlla mu ne sang boobu ci nga mi maye ak nooflaay ñun ñi nga xam ne ñoo gëm lu noppalu ci wet gu ne bul ko nag moom lu sonn ci wet gu ne yaa ko def muy ku yaatu tëng mooy di ko bari ay may loxoom joxe rek la xamul téye yaa ko def bu ngay rafet làmmiñ ñëpp yaa ko def muy yonent bi jihaad ci saw yoon ànd ak jaami yàlla yi ñu taxawal sa diine ji rasulul malham ak rasulul malahim lu ci nekk lu siiwa la salli yàlla na nga dolli tedd nga wa sallim te yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faw yaa man yow mi nga xamee ne kafaa nii fegal na ma kama dan njàqare
xalal bahiji ci aji taaru ja ahmada tura moo di ahmad wa kunte yàlla nga dollee nekk lii ñeel ma dina xamin ci ngëneel lu lëwlëw ngëneel lu bari may gu bari naxam ci xaalonk day firi ngëneel lu rëy lu lëw ba tayit dana bokk ak naam ci xëyam gi di firi waaw doon arafu tontu xarfu jawaabin yow mi dox sama diggante tiis ak njàqare yàlla nga dolli teraanga ak jàmm sang bi tudd ahmad te nga dolli ma dolli say ngëneel jàmm ni lan na yàlla nga dolli rafetal li ñeel ma zahiri sama bitti wa baatini ak sama biir bi taahirin ci aji laab yaa maaxiyan yow aji far kabaa'iri samay bakkaar yu mag wala ma nii ak samay bakkaar yu ndaw bi jaahihi ci dara jaam yow mi nga xam ne yaa ma faral bakkaar yu mag ak bakkaar yu ndaw ci dara jaam moom yonante bi kon ba tey dolli ma rafetalal sama biir ak sama bitti ci dara jaam fa ñu toll ci seen boroom moo tax ñuy tudde loolee ay bakkaar yu mag mbaa yu ndaw nde bu doon nitu kese moom loolee ñu tudde bakkaar ngëneel lay doon yaa man yow mi nga xamee ne la deyhi nekk na fa moom amali sama yaakaar salli yàlla na nga dool tedd nga xam ni jële ci man xalal muzammili ci aji lamboo mbalaan ya bi kullil kummali ànd ak mboolem way mat ya maha jamisil umami ànd ak mboolem xeet ya al muzammil ak al muddassir dañu di yaay tur yu yàgg ci yonante bi ndax ba ko jibril di door a feeñu mu tuut nag ñëw di wax naa zammiloo nii sàng leen ma dassiroo nii muur leen ma sàng leen ma ndax tiitaa ngi lu rëy la te la ko suñ borom mu wooye yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan ak yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir mu ne suñu borom yow mi nga xam ne yow dong laa yaakaar maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga yonent bi tudd al muzammil tudd al muddassir dolli ko teraanga moom mboolem gaayam yu mat ya dolli teraanga sax mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm bi ñu njëkk ña mbaa ñu topp ci gannaaw bi tey rafetal di roy ci njëkk ña wasalli man na yàlla nga dolli wóolu yaa badiixu yow aji sant ji mindee fii xalal motaaxi ca kañu topp wal motiixi ak aji topp ja daaka kookee al mushafahu mooy kañu nangu am ci moom ashafihi kay aji tinoo xabibika te mooy sa soppe ba al mufaxami ka di ko ñu réel ka di ko ñu màggal suñu boroom yow mi nga xam ne yaa fent mbindee fii maa ngi ñaan nga dolli wóolu dolli jàmm ki nga xam ne danga koo baaxee mu rafetal nu mu lay toppee ba noppi nag digal jaam ñi ñu topp ci moom roy ci moom nga wax ne ku ko topp rek topp na la man yuti'i rasula faqad ataa Allah yonente bi nga xam ne moom nga may mu lay topp nga digle te ñu roy ci moom maa ngi ñaan nga dolli ko jàmm muy koo xam ne yaa ko may muy tinoo te ku ñu tinu nga tin ko muy sab soppe di ko màggal a màggal di ko réyal réyal salli yàlla na nga dool tedd nga xalal mu bàjjali ci ka ñu màggal yaa man yow mi nga xam ne xamaa aar na xam xajal ni wëlis rus ak lu koy waral wam xute yàlla na nga dollee far xindaka fa yow wa indahu ak fa moom wajali sama njàqare wa faxim te yàlla na nga ko dollee màggal wa faxim daa dellu ci salli sunu boroom
yow mi dox sama diggante lépp luy indi rus tey mbaa ëllëg maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga sang bi nga xam ne yaa ko def muy ku màgg-màgg te dolli maa may lépp lu may dolli mbégte sama diggante yow ak sama diggante ak moom te nag musul ma ci lépp li dox sama diggante mbégte yaa rabbana yow sunu boroom yaa rabbana yow sunu boroom yaa xillana yow sunu xarit yaa xibbana yow sunu soppe taqabbal yàlla na nga doolee nangu min naa ci nun kutbana sunu téere yi mbaa sunu mbind yi bi mustafaaka ci daraje sa mustafa mi asullami ma di ab kerkaraan wala ma di ab yéegukaay jëm si ci yow kerkaraan moom ñuy wax raas wala escalier sunu boroom yow sunu xarit yow sunu soppe yàlla nga nu doolee nangul lii nuy bind mu jëm si ci yow jëm ci yonante bi dolli noo nangu lépp ci daraja yi yonante bi nga xam ne ku jëm si ci yow jaar ci moom daldi agsi ndax mooy sa bunt mooy saw yoon salli yàlla na nga dool tedd nga wa salli man te nga dool yooyu xalaa man ci ka nga xamee ne xadd ajaaba tontu woon na bi balaa ci balaa axakay yow ma alastu ci bisub alastu ndax déet man bi rabbikum may seen boroom tontu woon na aw walan ci ak njëlbeen qabla zayit takallumi ci njëkk waroom wax ga mooy njëkk keneen di tontu mu ne sunu boroom yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne da nga ne ndax dina seen boroom moo njëkk ne yaay sunu boroom kay ne balaa aha kay ni ko alquran andee wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim durriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin sunu boroom dafa dajale woon róo yi ba ci jëkk teg ca ba cee topp na ñuy tegaloo ci bu leen dee sol ci jëmmi doomi aadama yi bëri yépp tase jëkk mu leen di sol benn bu ne ak ni ñu toftaloo ci jëmmi doomi aadama yi daal di waxante ñoom ne leen ndax dina seen boroom ñu ne ñu yépp ñu waxoon aha kay yaay sunu boroom waaye nag dafa am ñu ko wax ci coobare mooy loola seen xol sedd ca am ñu ko wax nag ci barab ba laaj rek aha kay mun ñoo gàntu waaye neexu leen ñu ne nag ñoo waxoon balaa aha kay ci coobare ba ñëwee ci àdduna ñoo yëy gëm yàlla ña nga xam ne ñoo waxoon balaa aha kay yaay sunu boroom waaye neexu leen barab ba laaj rek loola ba njëkkee àdduna ñoo weddi sëñ bi nag ne yonante bi boobee ba yàlla ne ndax dina seen boroom alastu bi rabbikum moo njëkk ne balaa aha kay rek kon yonante bi njëkk wax balaa aha kay te ba nga laajte boobee maa ngi ñaan nga saxoo koo dolli teraanga saxoo koo dolli wóolu faaw solli yal na nga dolli tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ci ab yonante yaa man yow yàlla mi nga xamee ne yax boo dana mayee bihi ci darajaam bi suulin ci pajub aajo fil aali ca biir ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya ala dooli ña dee maandu waltata xabbalte yal na nga dollee nangu xalam yi sama xalima muy sama mbindum xalima sunu boroom yow mi fonk yonante bi ba ku la ñaan ci darajaam nga may ko pajug aajo ndax fonk daal tax na ku la ñaan nga faj aajoom
maa ngi ñaan nga saxoo koo dolli teraanga ak jàmm moom mi gën ci yonante yi te boole ko koog ñoñam naag saxaabaam yu maandu ya te dolli maa nangul sama liggéey bi lay def ci mbindum xalima yi nangu nga ko waaye dolli ko nangoo habbi yàlla na nga dollee may lii ñeel ma kaw na xalam yi nekkuk sama xalima gi bishaaratal muqaddami di njëgum te ñu jiital yokk tuut te yàlla na nga dollee bindee bi ci moom taqaddum yi sama jiitu bila adam ci lu dul jenn lor aw alamin wala aw metit sunu boroom dolli naa may sama xalima gi nekk di njëgum yonante bi moom ci boppam nee na yàlla dafa def bu yëkkatee xalimaam yonante bi jàpp ne ci tagg ko ak yëkkati sunnaam rek ci la jëm moo tax mujjoon na yëkkati xalimaam di bind lu mel ne saafara wala gàllaaj jafe ko lool ndax ndegam saa yëkkatee xalimaam ak yonante bi jàpp ne ci tagg ko rek la jëm te dëgguta tas yaakaar yonante bi moo tax saa yëkkati xalimaam rek jëm ca tagg wa ak yëkkati sunnaam mu ne sunu boroom dolli naa may kon sunu xalima